association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma baad bokki julli yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk ba tey noo ngi ci woote yi nga xam ne suñu boroom mi ngi koy woo ñi gëm yàlla ci alquran di leen digal wala mu di leen tere wala mu di leen xibaare mbir moo xam ne mu ñu war a xam la ci suratu nisa ci aaya téeméer ak fanweer ak juróom suñu boroom a ngi wax ne yaa ayyuha allazina amanu koonoo qawwaamina bil qisti shuhadaa lillah yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla nekk leen ñoo xam ne fu ñu toll dañuy taxawe ak maandu ci seen mbir yépp ci mbooleem lu ñuy def bu ñuy seede itam mbir dañ koy seede ngir yàlla wax ca la ciy dëgg walaw ala anfusikum doonte ci seen kaw la dal awil walidayni wal aqrabin wala sax mu dal ci seeni wayjur wala seeni jege ñaale in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima kañuy seede ci moom mu am wala mu ñàkk loola du feeñ ca seede ja du tey rek dañuy seede dëgg ndax suñu boroom a tax ñuy seede fala tattabi'ul hawa an ta'dilu mu ne bu leen topp bànneex ba mu téeleen a maandu wa in talwu aw turidu fa inna allaha kaana bima ta'maluna xabira bu ngeen wëlbatee seede ba seede lu bokkul ak lay dëgg wala sax ngeen du mooyu bañ a seede da ngeen xam ne day li ngeen di def lépp suñu borom tabaraka wa taala xam na ko kon ab julit bu gëm yàlla suñu borom da koo digal ne na maandu ci lépp lu muy def maandu ci àq yi dox digganteem ak boroomam ci war koo jaamu goo xam ne du ko bokkaale ak dara waaye maandu ci àq yi dox digganteem ak jaami suñu boroom yi tabaraka wa taala kum ci ameel àq mu jox la àq ja bañ leen a tooñ di jëflanteeg ñoom lim bëgg ñu jëflante kook moom ci ay jikko yu rafet ak ay melokaan yu sell ci suuratu nisaa ba tey ci aaya téeméer ak fanweer ak juróom benn suñu boroom a ngi wax ne yaa ayyuhal lazina aminu billahi wa rasulihi yéen ñi gëm yàlla wéral leen seenu ngëm yàlla gëm gi ngeen gëm yàlla ko yonentam fu ngeen toll dee leen ko wéral lépp lu ko nar a rax lu ciy indi ak manki ngeen tàggali ko ak loola ci wéral seen ngëm ci sellal ci dëggu ci wattandiku lépp loo xam ne yàq la ak di tuub nag di dellu ci seen borom tabaraka wa taala tax mu ne ko ne yaa ayyuhal lazina aminu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla sax leen ci ngëm googu te wéral ko te sellal ko ba mu mat ba bu ngeen dellu ci seen boroom fekk ngeen yor ngëm goo xam ne gu mat la ci suuratu nisaa ba tey ci aaya téeméer ak ñeent fukk ak ñeent suñu boroom a ngi wax ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxisul kaafirina awliyaa min dunil muminin yéen ñi gëm yàlla bu leen jël ñi nga xam ne gëmuñu yàlla def leen ay péete def leen ay soppe def leen ay xarit bàyyi fi ñi gëm yàlla aturidoona an taj'alu lillahi aleykum sultaana borom bi ne ndax da ngeen a bëgg suñu borom tabaraka wa taala am ci yéen lay woo xam ne ci la leen di ci ngeen di yeyoo mbugalam suñu borom bi mu tuddee melokaani naafiq yi wax ne bokk na ca dañuy jël ñi weddi yàlla def leen ay péete def leen ay soppe bàyyi ñi gëm yàlla moo tax mu tere kon jaamam yi gëm yàlla ñuy yor melokaan yu mel noonu ak di niroog ñooñu ndax loolu kat bu boobaa day tax ñu yeeyoo mbugalum suñu borom tabaraka wa taala
ci aaya bi nga xam ne moo jiitu ci suratul maida suñu boroom mi ngi wax ne yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud yéen ñi gëm yàlla dee leen matal pas-pas yi muy li ngeen juboo ak nit ñi moo xam pas-pasu lu mu mën a doon pas-pasu sëy la pas-pasu jaay ak jënd la pas-pasu liggéey la bépp accord rek boo xam ne dox na sa digganteeg nit na nga ko matal la mu laaj nga taxaw ca sa kem kattan loolu ndigal la lu bàyyi ko suñu borom tabaraka wa taala ndax ngëm yàlla moo laaj matal kóllëre wal muufuuna bi ahdihim isaa aadu dafa bokk ci melokaani gëm yàlla matal engagement yi nga xam ne da nga koo jël ak kóllëre yi nga xam ne da nga koo jël seq ko ak sa moroomi bindeef la ca jiitu nag mooy sa digganteeg sa boroom ci taxaw ci jaamu goo xam ne gu mat sëkk la wéetal ko waaye sa digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci déggal ko waaye topp li nga xam ne moom la jàngale waaye digganteeg say wayjur digganteeg say mbokki jegeñaale ci di leen jokk di leen bañ a dagg digganteeg mboolem koo xam ne séq nga ak moom rek la nga séq ak moom ci kóllëre ci ab dig nga matal loola sa kem kattan ci suuratul maida ba tey aaya juróom benn suñ boroom mi ngi wax li nga xam ne mooy attey laab yi nga xam ne moom la jullit bi di laabe benn mu jàpp wala mu sangu wala mu tiim mu ne su ngeen nammee jëm ci julli na ngeen jàpp raxas seen xar kanam raxas seeni loxo masa seen bopp raxas seeni tànk bu fekkente ne nag da ngeen a yore janaba nga xam ne sangu moo war fattaharu na ngeen sangu bu fekkente ne nag da ngeen a tawat ba mënulee la laal ndox wala ngeen nekk ci tukki ba amuleen ndox wala ndox jafe te luy waral sangu jot leen wala luy waral njàpp te amuleen ndox boobaa nee na ngeen tiim falam tajidu maan fatayammamu sa'idan tayyiba na ngeen tiim ci barab boo xam ne bu laab la moom itam ngeen masa seen xar kanam masa seeni loxo kon aaya bi suñu boroom jàngale na ci ñetti xeeti laab yépp laab goo xam ne njàpp moo koy def ak laab goo xam ne sangu moo koy def ak laab goo xam ne tiim moo koy def loolu ndigal la suñu borom tabaraka wa taala digal ñi gëm yàlla suñu bëggee jëm ci ak jaamu yàlla lu mel ne julli ci suratul maida ba tey ci aaya juróom-ñett suñu borom ne yaa ayyuhal lazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qist yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla fu ngeen toll di leen taxaw ci ak maandu di seede itam dëgg di seede ak maandu wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah inna allaha qabirum bima ta'malun nee na joteeg ay nit wala ñàkk a jubóog ñoom bum tee nga seede dëgg ci ñoom bum tee nga maandu ci ñoom ndax nee na maandu googu kat moo gën a jege ak ragal yàlla te ngeen ragal yàlla nag te xam ne suñu borom mboolem li ngeen di def moom dañ na ci kumpa béjoo aku nit ak ñàkk a jubóog ñoom du tee bu ñu amee dëgg nga jox leen dëgg googu loo sopp ay nit itam ak loo xaritoog ñoom bu ñu amul dëgg bu leen jéem a sosal ak dëgg goo xam ne amuñu ko borom bi nee na loolu mooy ak ragal yàlla ci saar yu ba tey ci suratul maida ci aaya fanweer ak juróom suñu borom a ngi wax ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullah wabtaqu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla te wut nag lu ngeen jottali ko ci suñu borom tabaraka wa taala ci jaamu ko ci def farata yi nga xam ne jaamu yàllay xol la lu mel ne sopp suñu borom tabaraka wa taala di soppitam ci suñu borom da ngay sopp suñu borom waaye looy soppitam wala koy sopp ci yàlla nga koy sopp di ko ragal di ko yaakaar di tuub di delsi ci moom di wàkkiirlu ci moom ak jaamu yàlla yi nga xam ne jaamu yàlla yi jëmm la jaamu yàlla yaram la lu mel ne julli lu mel ne koor lu mel ne azaka lu mel ne aj makka lu mel ne jàng alquran lu mel ne tudd yàlla ak di rafetal jëme ci bindeef yi ci sa alal ci sa xam-xam ci sa daraja ci sa kattan ci sa man-man ak di leen laaye biir loolu suñu borom tabaraka wa taala nee na mooy doon wasila muy doon jottalikaay bi nga xam ne moom ngeen di jottali ko
pour mën a am ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala pour mën a yeyoo yërmandeem. allahumma ij'alna min ibadika almuminina alsadiqin alsalihin altawabin alawabin almuttaqin wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.